waaw kay suñu Babacar jërëjëf. déedéet xadis bi laa tusaaxib illa muminan wala yakul taamaka illa taqi irshad la, nahyul irshad. irshad maanaam mooy daf lay orienté ila tariqil afdal rek, waaye lu dul loolu it dagan na. maanaam daal al musaaxaba wal musaadaqa ak àndante ak xaritoo la lay wan ne bu ko defa ku dul kuñ rafetlu jikkoom. laa tusaaxib illa muminan koy def xarit daana ne jullit bu wér ngëm, ndax dañ naan al mar'u ala diini xalilihi, nit ki dafay yor diine kami àndal. dañ naan qul li man turafiqu aqul laka man anta, ko suñ waxoon nag wa xaalila man chita taxdu shaklahu ca masalik. boo xaritoo koo xaritoon rek jikkoom ngay mujj yor, jikkoom ngay mujj yor. kon laa tax saaxib illaa muminan foofu loolu jublu dafay irshaad ci ne la boo bëggee yor melokaan yi gën bul ànd ku dul jullit. waaye wala yakul taxaam ak illaa taqi loolu dañe li ñuy wax taxaamu soxba mooy ki nga xam foo ko fekkee da nga koy faral di invité lekk, kooka nay ku ragal yàlla, ndax lu ak xaritoo lay tekk. amma bu dee taxaamu di ci ganale nag moom amul tàqali ci yooyu, ndax moo tax man kaana yu'minu billaahi wal aaxirati falyukrim dayfa. dayfa bi sifatin amma la, yéefar bu la gane seek julli bu la gane seek ku ragal yàlla ku ragul yàlla ku la gane seek am na teraanga di war sa diggante moom ngir loolu. waaye fii moom wala yakul taxaam illaa taqi mooy ki ngay xamee da nga koy bokk ak moom aw ñam nga xam ne ak jaxasoo ak xaritoo lay tekki seen diggante kooku moom lay taqi nga mën a jëlee ci moom dara. loolu la jublu rek, waaye jublul rek ne ku dul ab jullit rek bul ànd ak moom ci dara, ku dul ko ragal yàlla bu mu lekk saw ñam déedéet. lii irshad la rek. wallahu taala axnam bi sawaab.